العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كاشف الغمة وصلاته وسلامه على شفيع الأمة وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان واسترسل برشدهم إلى يوم القيامة مشاهدي ومشاهدات اللز تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñi baaxoo di seetaan ndaw ak diine si Leuz TV ñu ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal kay dañ leen di baalu àq bu baax ndax yéen a ngi doon topp si ndaw ak diine di ngi topp ci yeneeni programme yi nga xam ne mi ngi am ci Leuz TV kon di leen jaajëfal ak di leen jéggalu du masa doy ndax xëy na gis ngeen wala ngeen dégg wala ngeen jàpp ci yenn si suñuy doxalin yoo xam ne du noonu moo tax kenn ku nekk fa nga toog ñu ngi la fay fekk jox la loxo ne la baal ñu àq baal nañu la yàlla ñu yàlla boole jéggal di la wax déwénitil di wax déwénitil ki nga xam ne sax xamul ne tey la feet wala suba la feet ndax fu mu toll mi ngi tës tësi ngir am lu mu dundalee njabootam di wax déwénati ki nga xam ne amul bànneexu feet te dañoo war a def yitte def njàmbaar def taxawaay ba feet gi ñëpp dund ko ba amul du am kenn kuy yëg na tey jii nekkul bésu feet sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa génn bésu feet julli ji ba ñëw wala muy julli ji ala kulli xaalin bésu feet la mu taseeg benn xale boo xam ne ay moroomam ña ngay fo di dàqante waaye moom mi ngi toog ci benn ruq wala mi ngi taxaw ci benn ruq di jooy jooy yu metti sang bi jege ko ne ko waa yow lu tax sa moroom yi ñi ngi fo di kontaan sol yére yu set yére yu rafet ndax tey bésu feet la waaye yow yaa ngi taxaw yow dong yaa ngi nekk fii yow kese di jooy sa jooy yu metti yi ak sa yére yi nga sol lu waral loolu xale bi ne ko man dey sang bi te lu jiitu ma koy wax sang bi sax daf koo gëdd ne ko sori ma yow góor gi man mii nga xam ne sama baay dafa doon xare ji sang bu tedd bi di yonent bi moo ko doon yebal muy xare ji xale bi xamul ne yonent bi lay waxal si benn xare bu mu dem nag fa la faatoo geneen góor ñëw takk sama yaay lekk sama alal ba mu jeex mu génne ma sama këru bàppa mu ne bi ma gisee sama nawle yi nag si bés bii ñi kontaan sol seeni yére yu bees ma xam ne seeni way juru leen ko solal loolu noonu moo daggate sama xol moo tax may jooy yonent bi daal di koy yëkkati mu jóg mu ne ko ndax da nga d'accord Muhammad doon sa baay Aïcha doon sa yaay Aliyun doon sa mag Xasan ak Xuseyn doon say jarbaat bi yonent bi waxee loolu rek mu xam ne sang bi lay jàkkaarloog xale bi daal di daw tatafu ko laxasu ko ne ko kay dinaa d'accord nga doon sama kilifa dinaa d'accord nga doon sama parrain kon loolu bu ñu la koy wax mooy dafay dellusiwaat si li nga xam ne waxoon nañ ko si biir waxtaani koor gi mooy loolu noonu ñuy génne tuddee ak azakaay murum koor war nañ koo génne démb wala bërki démb ngir bés bii nga xam ne bésu feet la muy tey wala suba ki ci nekk du yëg jafe-jafe du yëg diis du yëg xat-xat ndax am na ay nit ñoo xam ne yàlla moo leen bind yàlla moo leen nattoo lépp lu ñuy jëfandikoo ay nit a leen koy jox am na ñoo xam ne nag mënuñoo laaj ndax alxuraan dafa wax ne taxsabahumul jaahilu agniyaa min attaafufi taarifuhum bi siimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa am na ñoo xam ne lu mu métti duñu laaj kon yaa war a def yitte ba xam ne kii war na am ndimbal nga dimbale ko kon chef de quartier bi loolu sa rôle la imam bi ci jàkk ji loolu sa rôle la yow mi nga xam ne yàlla may na la nga am loo xam ne ëpp na sa soxla yow mi nga xam ne yàlla daf laa mën a gan yàlla nee na daf la yebal ngir nga nekk yenentam ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk yow mi nga xam ne yàlla may na la nga am lu ëpp sa soxla yàlla daf laa yebal ngir nga nekk yenentam ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw kon bés bi war nga def yitte def njàmbaar ba ñoom du ñu yëg boobu coono du ñu yëg boobu métit du ñu yëg boobu diis kon mbokk yi bés la boo xam ne nag bésu ñaan la bés la boo xam ne am na ay détails yu ci nekk yoo xam ne yaakaar nañu ne ustaas yi jàngal nañu leen ko
imaam yi wax nañ leen ko mooy bés la boo xam ne kenn du ko woor. waaw bés la boo xam ne kenn du ko woor, bés la boo xam ne dañoo war a teel a dañoo war a yéex a sax génn dem sa jullikaay ba. dañoo war a yéex a génn dem sa jullikaay ba ndax bu doon tabaski dañoo war a teel a génn dem sa jullikaay ba ndax dafa am liggéey, mais bi bés bi dañoo war a xaw a yéex a nañu xaw a yéexal tuuti génn dem sa jullikaay ba. bu ñu ñëwee nag baalonte ji àq, kenn ku nekk nga baalu sa àq. yenn saa yi sax nga dégg koy wax naan baalu àq yi nay àgg ci xol yi. Yonent bi da daawul wax loolu. ak nit daal boo ko waxee baal ma àq mu ne la baal naa la, baal ma àq nga ne ko baal naa la, doy na sëkk. waaye nag na àgg ci xol yi ndax xol ya la fa nekk yow mënoo koo xam, man mënuma koo xam, keneen mënu koo xam. kon ne ko baal ma àq mu ne la baal naa la, ngeen baal ma. yow mi koy baalu nag, yow mi koy baalu nag boo dëggoo par rapport ak moom rek jàppal ne moom dëggu na par rapport ak yow. waajur bi nga xam ne dafa bàyyi doomam mu ne dafay ñaane ndëwënal, xam nga am na loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. am na ñoo xam ne bëgg noppalu, bëgg féex, bëgg am temps moo tax nga jël sa doom solal ko yére ni ko demal sa kër bàjjan, demal sa kër nijaay, demal sa kër maam. waaw baax na, waaye li jaadu woon mooy yow miy yaayam wala papaam nga sangu sol sa yére ànd ak sa doom jàpp ci loxoom mu dem ba kër fa nga bëgg mu dem fa nuyoo ci ñi xam ko, xamante ak moom. waaye nga jël sa doom mu ànd ak yeneen i doomi jaamur ñu dem këru jaamur fekk fa ab jaamur buy noppalu ñu xañ ko noflaayam. loolu itam wax dëgg yàlla loolu tooñ la, loolu tooñ la. waaw beneen bi waxoon naa ko sànq ne xëy na ustaas yi dinañ ko wax, maanaam bésu korité bés la boo xam ne kenn du ci woor, kenn du ci woor. xam nga bu doon tabaski ngi ne la boo xëyee da ngay woor, boo jullijee ba ñëw rendi jël ci li nga rendi woon nga dogee ci. bu fekkente ne rendi kuy rendi nga li nga rendi woon nga dogee ci, loolu sopp nañ ko. waaye bu dee korité bés la boo xam ne dañoo bëgg boo xëyee rek même boo daawul ndékki sax boo xëyee na nga ndékki pour wane ne tey jii wóoruloo. waaw yonent bi loolu la daan santaane. daan nañ ci santaane itam nga di ci dagg say we, daan nañ ci santaane itam watu ci, maanaam wat ci say wat sa bopp, wat say poqataan ak yéni mel. daan nañ ko santaane ndax bés la boo xam ne dangay mel ni ku jóge woon ci benn mbir jëm ci leneen. kon yooyu yëpp ay mbir la ñu si doon santaane. baalonte àq yi itam nag wax naa ko, dama si insisté waat ndax jamono ji ñun ñëpp si àq la ñuy dund, ñun ñëpp si àq la ñuy dund. mën na am sax wax jii ngay wax ni nga déglu te ànduloo si ak ñun mën na nekk àq, kon nga baal ñu ko. waaye ki nga xam ne da nga dëkk ak moom baalu ko àq mu baal la àq, waaye ngay dem di baalu ji àq ca mbedd ma te ki nga dëkkal baaloo ko àq baalu la àq, loolu itam wax dëgg yàlla loolu nekkul lu ñu santaane. waaw ki nga xam ne yéen a dëkk, sa borom kër la, sa soxna la, sa wayjur la, ndax wayjur ak doom moom àq du jeex, waaye àq sax waru faa mën a am, waxin la. àq du fa jeex waaye àq waru faa mën a am. ki nga xam ne yéen a bokk dëkk, soit da nga luyandoo ak moom benn appartement wala da nga luyandoo ak moom benn kër wala yéen a bokk dëkk, kon kooku yéen ñaan mënu leen a ñàkk a yorante àq. surtout weeru koor bi nga xam ne nit ñi dañuy jàpp ne am nañ liberté wu def la ñu bëgg a def, am nañ liberté wu guddee tëdd, am nañ liberté wu def nangam. kon loolu bu amee war ngay baalu àq, ndax àq mbokk yi est-ce que xam nga ne àq dana tëral nit, dana tax feebaru nit yàgg. waaw àq yoreel nit àq dina tax feebar bu métti yàgg ci yow. yoreel nit àq dina waral sukuraat gu métti, sukuraat gu yàgg, maanaam booy dee ga du gaaw. yoreel nit àq dana sax tëj wërsëg, ndax yoreel nit àq baaxul. kon àq boobu nga yoreel nit nag demal ba ci moom nga ne ko diw baal ma àq. bu fekkee da ngaa jàpp ne nag yow faw nga ne ko nangam kat maa la ko defoon wala nangam maa la ko waxoon, loolu nga jàpp yow moo lay may jàmm, wax ko. mais bu fekkee ne boo ko waxee du ngeen juboo dafay gën a yokk musiba, bul ko wax, waaye demal rek nga baalu ko àq. defal loo mën pour bégal ko, waaye baalu àq goo xam ne nag du àq joo yore. bu fekkee da nga fekk mamito muy gurgurlu di kos-kos yi di gurgurlu ba am as tuutam denc ko di ko sakkanal, nga jël ko ne ko ciix sàcc daan ne bu ko retee ma dem baalu ji àq mamito, déedéet. loola moom alal moom da nga koy delloo borom, mooy tax àq ja door laa mën a wàcc. waaye jël alalu jaamur ba pare ñëw di ko baalu àq, loolee kenn santaane wu ko. waaw loolu kenn santaane wu ko. bu dee yeneen i bàkkaar yi nga xam ne nag nit daf koy am digganteem ak boroomam la, loolu moom moo koy bàyyi xel. xëy na waxtaan bi du mën a gudd ndax bërëb la woon wala jotaay la woon pour baalonte ak yéen àq, pour waxtaan ne koor gi jeex na waaye jeexul. ndax weeru koor ak moroom ma dafay far ay bàkkaar, julli àjjuma ak moroom ma dafay far ay bàkkaar ak yeneen buñ si moytoo
buñ si moytoo bàkkaar boo xam ne kabaa'ir la. kabaa'ir lu demee ne ki bokkaale yàlla ak leneen loolu bàkkaar la boo xam ne yàlla lañ koy delloo bon bu ñu waxee yàlla lañ koy delloo nekkul ne yàlla dafa am kenn kum jox nga am sañ-sañu baale wala jéggale waxin la maanaam yàlla moo xam la mu cay dogal ndax ne yàlla du ko baale sax wóorut ndax yàlla amul lu mënta baale yàlla bu ko neexoon yowmal qiyaam ñëpp taxaw di ko xool mu jël iblis malaaka yi ommat ko yóbbu ko kaw sara mu sangu ba set dugg aljanna te du ko teree nekk yàlla kon am na yenn yi ku koy wax itam sa tolluwaay moo toll foofu mais ëpp nay wax ci yàlla et li ñuy wax dafa am ay bàkkaar yoo xam ne jàpp nañ ne bàkkaar yu mag la comme bokkaale yàlla wala faat bakkan wala tuumaal gor wala bésu xare nga daw wala yu mel wala njabar wala yu mel noonu di am waaw njabar mooy njabar dem ci sëriñ dem ci buxaaba mu njabar nit wala nga dem ci nit pour mu defal la nit lu bon yu mel noonu loolu moom mooy njabar mais waxuñ nag yeneen yi nga xam ne mën na indi débat yu mel noonu boo ko moytoo dañu wax ne diggante Ramadan ak morom ma bàkkaar boo fi am yàlla daf koy effacé diggante ajjuma ak morom ma bàkkaar boo fi am yàlla daf koy effacé bu dul yooyu kon yooyu bàkkaar nag yàlla nañu yàlla raxas ci géeju Ramadan gi ñu jógee ban set wecc jógaat nag taxaw mën a liggéeyaat mën a liggéey suñu réew mën a liggéey suñu pénc mën a liggéey suñu néegu sëy waaye mën a liggéey ngir suñu bopp kon yooyu noonu mooy yi nga xam ne mënuñ ko woon a ñàkk indi waxtaan bi du am solo lool ndax li ñu bëggoon a waxtaanee booy xool ndokkeelante rek la waxtaan bi du lenn lu dul baalante àq kenn ku nekk ngeen la fekkeel déwén yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ay déwén yu bëri Leuz TV gi nga xam ne fi ngeen doon seetaanee ndaw ak diine ak yeneen i programme yoo xam ne jàpp nañ ne amoon na solo pour yéen par rapport ak koor gi dañuy ñaan yàlla mu dem bañ koy tudd si chaîne yi gën a kawe ci li nga xam ne loolu la ñu yéene yow muy toog di seetaan bu sa xol seddee sa ñaan mën nañu jëriñ lool ndax bu sa xol tàngoon tam sa ñaan mën nañu lor donte ne sax bëgguñu sa xol tàng li ñu bëgg rek mooy nga di ko seetaan di bëgg di gën a am yaakaar di jaajëfal nag ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu waa kër ñëpp samay goro laay njëkk nuyu ñoom ñëpp ci kaw ba ci suuf nuyu samay waa kër samay woyju rek samay mag ak ñi nga xam ne ñii seetaan waaye grand bi itam mënu ma ko ñàkk nuyu mooy laay Dabaax borom Dabaax shop wax dëgg yàlla maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla na yàlla taxaw ko di nuyu itam nag wax dëgg yàlla soxna su tedd si ak ki nga xam ne moom comprendre nañu moom mi nga xam ne taxawaayam ñun xeebuñu ko ndax moom bu tiitul la ñun duñu tiit franchement wax dëgg yàlla kon soxna si ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla yokkal la sa taxawaay gën a yokkal la sa muñ yokkal la itam nga gën ñoo comprendre incha allah ñu ngi gërëm bu baax nag équipe bu Leuz TV gépp ndax wax ji gudd na te amul solo waaye li occasion la woon pour ndax loo xam ne benn yoon nga koy am du suñu habitude sax ñuy def lu ni mel ndax amul solo lool waaye nag bëri na looy jàpp ne amul solo fekk am na solo kon ñu ngi jaajëfal ñëpp waxtaan bi loolu la woon du woon waxtaan mais c'était juste pour jëf ñuy déwénante ak yéen baalante ak yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre wax dëgg bu leen fàtte nag lii bëggoon naa ko wax bu yàgg pour nga seetaan ndaw ak diine ak yeneen programme yi nekk ci Leuz TV da ngay bind Leuz TV ci YouTube bi nga cliquer ci nga abonné après nga cliquer ci bouton boobu nga xool noonu bouton boobu waa ji di la wan mooy loolu noonu mel ni genre cloche boo si bësee rek incha allah lépp lu Leuz TV dugal da nga koy mën a suivre bu ko defee ngeen di partager suñuy émission ak suñuy reportage yépp incha allah ndax loolu itam dafay am solo ci liggéey bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim